fu lu baax rafet te yomb Marème Couture rek moo ko am ci réew mi Marème Couture ma nga ca Colobane di def lu extraordinaire Marème Couture li nga xam ne moom mooy ay prêt-à-porter moo ci mën ay robe grand boubou yu mucc ayib yoo xam ne ay coton lay doon yu baax ci seddaay bi moom Marème Couture moo koy jaay ca Colobane yow mi nga xam ne da ngay jënd di jaayiwaat Marème Couture rek moo lay arrangé ndax dina la ko jaay ci prix bu xéewale Marème Couture ma nga ca maquette Colobane ba di fa def lu kenn dul def maanaam prix yi muy jaaye moom rek moo koy jaaye day dem ba Chine jëndal leen ay bagages yu amul fenn andil leen ko fii ay pantalon ba large yoo xam te ni day baax loolu ci xale yu jigéen yi ak tàngaay bi ñu jëm ak ay body yu amul fenn boo demee ca Marème Couture fekk ko fa nee naa la yow miy jënd di jaay waat demal Marème Couture mooy sa place numéro de téléphone bi moo ngi noonu 78 635 22 29 loolu mooy numéro Marème Couture ku ko ci woo di nga ko jot ku ko message WhatsApp it dana la tontu moom Marème Couture ma nga ca Colobane. salaamaaleykum mbokk yi yéen ñi ñuy seetaan ci naataange làmb ji ñoo ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay ñu ñëw fii ci Boune fekk sa fi benn champion ñu koy wax Kang-Kang bu ndaw mu doon bëre tey premier combat am arène nationale am ndam lu rëy ñu ñëw seet si ko. waxtaan ak moom ci làmbam ak préparation am ak fi mu jëm moom Kang-Kang bu ndaw Kang-Kang bu ndaw nuyu naa la. waaw Modou ñu ngi lay fay di wax auzu billah bismillah inna wali yàlla ñu ginnaaw bi ñu nuyoo ñëpp ñu fi nekk ñi ñëpp waa Gaale ñu fi nekk ñi ñëpp daal waa Boune fii nga ma fekk ni maa leen nuyu bu baax di nuyu waa Bawol nuyu waa rawatina waa Ngaraaf waa Pole gépp daal comme ni Ngogam bépp su ma limee rek damay juum quoi mooy loolu. waaw Kang-Kang bu ndaw am na solo tey nga doon bëre sa premier combat arène nationale yàlla def nga am ci ndam sa diggante ak Xeuss ñu bëgg nga ñëwal ñu ci combat bi. waaw combat bi mooy loolu waaw tey moo nekkoon suñu premier combat quoi. waaw ñu jaayante ji ko nag ma métti woon na nag préparation yi. mais xam nga rek boo amee ñu mel nii moom bàyyi daanaka dara du métti quoi ndax dañuy ñëw séddoo koog yow ci lépp. waaw mooy loolu sama gars yi depuis combat bi taxaw ba léegi dañ cee sonn trop. waaw mooy loolu noonu maa leen di sant nag bu baax a baax a baax di leen gërëm waaw nag di encouragé waat Xeuss rek di ko wax ne làmb noonu la ñaari ndamay dugg si biir géew bi mais benn génn quoi tey ñun la yàlla àndal mooy loolu waaw. combat bi nan nga ko bëree. combat bi. waaw en tout cas bëri na combat bu gaaw de xam naa ne. waaw gaaw na de. waaw. allo bëree. man booy ñoom laa seq ak ñoom de. benn jàpp rek. benn jàpp waaw su ma la woowee sa nga bañ moom. bëre bi da nga ma koy yombala rek ndax maa ko fa am. booy yëpp action bi ci biir géew bi. waaw action bi. waaw dama ko woo si xeex. répondreul mu daw jàpp pour ne bëre bi mooy gën a yomb. ma jàpp ko. dóor ko plaqué sànni ko fële mu ko ëpp doole. waaw mu ko ëpp doole foofu. léegi ginnaaw bi nga jógee ci Xeuss Junior Kang-Kang bu ndaw. ci kan nga jëm fan nga jëm. waaw booy yi di balbalu rek nan ma leen jox. ku mel ne kan. non booy yoo xam nga instant yii moom koo si tudd. mu yaakaar da nga koo waajal wala affaire yooyu noonu te sax amaana demeewul noonu mais képp koo xamante ni làmb boole nañu. waaw boo nu jëlee ma def la ba jaaree la fi ma la jaar ak Xeuss Junior mi rek waaw. duma la daan la. mais da ngay wax adversaire yi nga bëgg a bëreel. adversaire waaw ndax ku nekk. ku nekk am nga ñoo bëgg a bëreel. làmb kay gaan man instant yii moom wax dëgg yàlla. ndax yow premier combat nga bëre. waaw demagoo fenn léegi nag ñi nga bëgg a bëreel da nga leen di tudd. ci làmb. waaw ci làmb dëgg ñi ma bëgg a bëreel moom xam naa ne bëreegu maa ñoom ndax ñoom samay bor lan ma yoreel. waaw ñuy wax kii Youssou Ndour kooku daf maa yoreel bor yu métti. Youssou Ndour ban. Père Balla Gaye. Youssou Ndour bu Guédiawaye. waaw moo ko foofu moom dese nga lu bëree bëri. dese naa lu bëri mais yàgg bu yoon wi jeexul. Youssou Ndour ban bor la yoreel. waaw dafa daan sama grand ñagas. waaw ma koy kiyaat leen sax na au passage di ko nuyuwaale jàpp na si làmb ji bu baax. billaay wallaay taalaay démb la doon bëre mais tey daa bàyyi itam yëpp ñëw jàppale ma soutenir ma dooleel ma quoi. jàppale ma nag si lépp nag barki alxuraanu karim xaalis bëri la jël fere ko sama làmb ji. billaay wallaay wa taalaay. waaw ànd ak man ñaanloog man def ak nag lépp. waaw di ko ñaanal nag bu amaatee yeneen combat yàlla suturaal ko si defal ko si ay ndam yu bëree. waaw mooy loolu. waaw ba pare dafa daan ñakas daan sama tooma Mor Kang-Kang. waaw dafa daan sama tooma Mor Kang-Kang di ko wax ne nag loolu revanche boobu Mor jël Mor di ko jël maa koy jëli. Youssou Ndour. Youssou Ndour. non Youssou Ndour moom foofu nga teg sa bët sori na. waaw foofu laa ko teg parce que moom li naan
luñ ko waxee sax borom bidigu mbagg boo gis magasin moo nekk si xol magasin nga voilà noonu lay demee nag waaw làmb moom bàyyi mooy loolu quoi da ngay soog a commencé fii mais la sa kanam jox fii mbër mu ndaw boo laaj roi des arènes la bëgg a doon waaw noonu la demee te làmb ji moom bàyyi kenn moom waaw noonu la demee nag kon yow daal sa vision daal mooy Youssou Ndour bu bor bi mu la ameel nga dem mu fay la ko waaw bor ba mënu cee ñàkk rek mais mu amee lu gën sax Youssou Ndour sax ma jël lu gën a Youssou Ndour waaw ba roi des arènes tegal foofu sa baaraam ñu gis ngay bëre Mor Kang Kang déplacé wu jógee Colobane ñëw ba Boune fekk si la fi ànd ak yow gunge la dem stade ban yëg-yëg nga am ci loolu billaahi kontaan tey Mor moo gisee sama xol daf ma dolli quoi sama xol dafa tooy barke Seydina Mouhamed ñëw ànd ak Kova bi def lépp ekkati xaalis bu bëri nag may ma ko si làmb ji barke Seydina Mouhamed maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm ko moom bàyyi xolam yàlla na ko yàlla fay quoi mu dem ba dégg ay roi des arènes nag lépp te yàlla da koy def ndax kooku borom baax la billaay wallaay taalaay dafa yëg nit quoi Mor mooy loolu yàlla na ko yàlla fay xolam rek mooy loolu yaa ma gën a xam waaw di santaane nag ay caw esar moom it mooy loolu jàpp na si ak yeneen gars yëpp ay Balla Dia mooy loolu waaw mënu ma wax nag ba pare sama gars yi donte dinaa leen sant ma ñii moom bàyyi mëmma ak Alphonse bu Mor Kang Kang Ibra ay Ahmed sama gars yi su ma limee rek jum Abdou Ndiaye mi sama doom la sama gars yi yëpp daal su ma limee rek jum waaw Zal jàpp na si laa Zal waaw mooy loolu sama papa kii Badu jàpp na si làmb ji waaw noonu la demee nag ak waa mafia fële bi nu mu tuddati États-Unis bi moom papa bu laal xaalis bëri la ma yónnee dem papa bu laal papa xalit ay cek Abdou Ngom waaw comme noonu yeneen gars yëpp Papa Yane moom du ma mënu ma koo fay moom it xaalis bëri la ma may ay Baye Mbar ay ci Papa Mbaye loo père yow yaa moom lii père yow moom Baye mention spéciale dama may xaalis ba pare dem ñaan lu ne ma demal def li ngay def booy loolu ak kii ni Xaadim Bamba waaw Neymar kenn du moom sëñ Cheikh sama waa ji borom si gaam baaw xaalis bëri la ma wéef moom it waaw gars yi jàpp nañ ci làmb ji bu baax a baax ay Sora Malick waaw mafia yi nag mafia chauffeur clando yi bàyyuma kenn tey moom Fass Mba moom barki yàlla bàyyi man xam mënu ma leen sant sax yàlla laa leen di bàyyil quoi jàpp nañ si làmb ji bu baax a baax benn oto desul tey benn oto liggéeyul ñoom ñëpp bàyyi seen i tey ñëw ngir man mooy loolu waaw maa leen di santaat bu baax a baax bu ma limee rek jum ay maas sama grand bi maas sama doom la sax du sama grand maas ay yuusu xam nga ay Samba Jonn tey moom yee fajar la ma yóbbu géej ay mbaar gaan mooy loolu fayu ma gars yi dara te ñoom seen oto lañ jël teg fii gaan mooy loolu ku bëgg a def esaan ñu yóbbu la yaa ma gën a xam di leen santaat ñoom ñëpp su ma limee rek damay jub ay jaaj sëri waaw mafia bi rek mbay pompiteer ceddo bi waaw mooy loolu kenn du la wax waaw mère Ami nag foofu noonu dafa am ay yaay yu baax mère Ami xaalis bu bëri la ma may si làmb ji waaw maa ngi koy sant bu baax ak déggen moom dama kaa yab déggen chaque jour moom ma ñëwee arrêt ba du ma jógee lépp pom ak banaana ak yi muy jaay yëpp damay ñëw mu ne ma mbër jëlal lekk du ma fay dara barke alxuraanu karim sama maire bi jaay njogonal foofu nu mu tuddati ku nekk Fass Mba fi kii nu mu tuddati maire Aram maa ngi koy sant bu baax sama maire yëpp daal billaay wallaay waa leen sant di leen gërëm mooy loolu waaw gis nañ nga jóge làmb ja jaar Fass Mbao waaw ci arab bi maire yëpp génn ñëw kottu la billaahi ñu am contentement mu mel ne am na loo dund ak ñoom daal non maire yooyu man dañ ma bëggal seen bopp rek te yàlla tax quoi parce que Seydina Mohamed ndax jiwuma leen ko sax amaana loo xamante ni mooy loolu mais tey ñoom ñëpp bàyyi seen itte di ma ñaanal ak lépp waaw ak kii nii nu mu tuddati maire sama maire bi jaay foofu baraade yeeg yëpp gaan baal ma liggéey rek damay jóg xam nga saa yi maire Aram waaw maire Aram baa lay ziar bu baax a baax mooy loolu ak maire bi jaay cere yi ñoom ñëpp dañ may cere chaque jour waaw te xam nga mbër mu ndawam cere lay dund saa ba fa ñëwee cere ji day daw yaa ma gën a xam mooy loolu di sant nag waa garage ak garage Tibles bàyyiwuma kenn lees moom champion la quoi xaalis bëri la ma wéef ay Abdou Ndiaye yeneen gars yëpp kaaw gisaguma la may après ngay wéef bu loolu weesoo nag may santaat sama waa gaale sama papa Baye Dieye sama papa la aw ma fayam moom comme mënu ma koo sant barke Seydina Mohamed dafa jàpp ci làmb ji bu baax a baax waa gaale bi yëpp bu ma limee rek damay jum Alpha ay Munjaay Bayram moom mention spéciale kooku moom bu ma bëree gën naa yàlla ma takkee ngeen moo tax
waaw ak mbëmma mii ma heure bi naa fekk mu def leneen de bu ma takkee ngeen moom ginnaaw moom ak Ousmane Kane sama waa ji ay këj ceer booyee noonu ñoo ma doon jàppale bu muy métti quoi barke alxuraanu karim te incha allah dina baax ay ceer ay Adama Dian yeneen gars yi ay ñoom moo gars yëpp daal su ma limee rek juum baay barke alxuraanu karim noonu la demee nag di santaan nag Petit Niang maa ngi koy sant bu baax moo ma doon yee fajar di ma yóbbu saal matinal ngoon gi mu ne ma nan dem géej wala ñu dem fee Dinia mu teg ma lu métti sa combat yi nag waaw nag lii rek la ma bëggaloon ndam yàlla suturaal na nu may nu ndam mooy loolu di santaan nag waa Sam-Sam maa lay sant bu baax waaw am na koo xamante ne Kara maa bañ koo tudd rek waaye nag maa ngi sant nag sëñ Fallou bu baax sëñ Fallou moom bàyyi làmb ji moom bàyyi man barki alxuraanu karim daf ma yéem quoi moom yàlla na ko yàlla fay xolam daf ma bëggal boppam quoi barki alxuraanu karim ay Ibra Fall sëñ Moussa waaw waa Mirina Sarr sama dëkku sëriñ sëñ Ousmane lu ma limee rek ju maa ngi sant ñëpp barki alxuraan waaw noonu la demee nag maa ngi sant ajuma ak Fall Yaram gis naa ko ay raxaa jàpp nañ ci làmb ji bu baax a baax sëñ Xaadim ci la borom ci la waaw sëñ Xaadim moom it jàpp na ci làmb ji bu baax waaw Isma waaw kii ko gaan chaque jour moom it daf may yee fii nii bi ñaa voyagé chaque jour moo may yee ne ma nan dem saal barke alxuraanu karim su ma demee mu ne ma kànkang lu may def nii bu mu naree kii mu ne ma kànk defal lu fi ponkal ekkati da nga koy yëkkati mais lii la ma bëggaloon quoi doole ju wóor entraînement lépp may ma contact may ma lépp jàppale ma si làmb ji bu baax a baax sama waa écrit népp nag sama ko su ceer mënu ma koo fay kooku moom mention spéciale day bàyyi yitteem ak yëpp ñëw bàyyi ba làmb ji jàll yaa ma gën a xam waaw mu gérer lépp ñëw ñu dem esat mu nekkaat si yaa ma gën a xam waaw incha allah maa ngi koy sant bu baax a baax di sant nag waa Bawol waa kër gu mag waa Ngaraaf maa leen sant bu baax waa Ngaraaf gépp su ma limee bay juum waaw Ngaraaf kër yëpp daa mel ni war naa ko mën a lim de kër àlla xanaa Ngaraaf bëriwul ay kër bari na kër kay kër àlla leen a lim mën naa lim kay kër àlla non ay xam nga ñooñu dañ leen di wax pour kii nu mu tuddati sosante la leen di wooye quoi mais da daanaka kër gu nekk toll na ni réew wala sant bu baax a baax jàpp na ci làmb bi waa kër àlla fa ma dëkk waaw waa Mbadiane sanc ba ñoom jëli jaay waaw loolu jëli jaay waaw waa koy sant bu baax ak Khadija bii borom Baxaru Saalum bi Khadija waa koy sant bu baax Séri Assane waaw gis naa taxawaay bi ak waa Tayen ak waa Ndioufène Njaalo sama xarit bi maa ngi koy sant bu baax waaw ak waa Ndioufène ak fa waa Palen waa Payen Ngom Faye waaw ñooy lépp mooy loolu moo may ma sant gars yi dañoo jàpp si laa koy sant nga yow mi sant bay laaj ak fan waaw mooy loolu waa télé bu bees nag gaan ma fi waa télé bu bees maa leen sant bu baax waa Texaco ñooñu mooy loolu dañoo jàpp ci làmb ji moo essane nii mooy loolu waa Ngaraaf nag gaan ñëpp ndukumaan Ngaraaf caaco ngiit Njóobeen Bayax ak Pape bu ngiit ci caatu Bawol jàpp na si làmb ji bu baax maa ngi koy sant bu baax a baax ay basket yi sama gars yooyu yëpp ak kii sama waa ji daa am combat Pam Ndaw waaw Siteu di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam waaw sama booy bii maa koy andi kii mooy fils de Ñagas maa koy andi Tabaski ma am 2 jours waaw incha allah di ko ñaanal ndam bu baax di ñaanal daal gars yëpp su ma limee rek damay juum barke alxuraanu karim waaw mooy loolu noonu di santaat ñëpp nag waaw waa buun moom bàyyi mention spéciale quoi dan maa taxawu quoi billaay wallaay waa dëkkandoo yi fii nii jàppale nañ ma trop amel naa leen ak gaan depuis démb ba léegi gaan wala fan yi yëpp dalawunu normal maa leen di jégaluwaat bu baax a baax di santaan nag Alphonse maa koy santaan bu baax soo waaji waaw booy loolu mais tey kankang bu ndaw dañoo gis nga départ fii convent bi mel ne comme si que mbër bu mag mooy bëre te mu doon sa premier combat deuxième combat moom lu ñuy xaar ak luñ mën a gis ci mobilisation. waaw dëggantaan tey gis nañ mobilisation bu takku ci koo xam te ni premier combat am lay soogay bëre. waaw dëggantaan xam nga gars yi moom boo gisee ñu lay topp nii ñu bari ñooñu ma lay topp ñooñu ñëpp nag xaaj bi mën naa la kii diw la tudd kii diw la tudd ndax parce que ñun ñëpp ñoo ko dund quoi te booy dañ ma xam quoi ñu bëree dañ ma xam si mbapat mi xam sama mënu bëri sama qualité quoi mais nag gaan loolu moom mooy loolu quoi sant yàlla ndax boo wootee nit ñi wuy si la rek
du sa njàmbaar du sa dara sant yàlla lay doon quoi waaw xam nga mooy loolu noonu di santaan na gars yi ñëwoon ñi ma ñëwaloon stade ñëpp ak ku ñëwul tamit te bëgg a ñëw tamit mooy loolu ak ki jàpp ci làmb ji te bëgg see jàpp ak ñi si bëggul jàpp ñëpp mooy loolu maa leen di sant bu baax a baax a baax di sant mafia Malika bi nag waaw ay ñoom layka kenn du la wax waaw ñoom Tamsir Ahmed Boy sama gars yi mafia bi nekk foofu Talla Gaynde waaye Ali Samb waaw yeneen gars yi yëpp su ma limee rek juum waaw mooy loolu noonu Bala Ndiaye sant naa ko bu baax ak kii nii nu mu tuddee ay soxnaam ñoom ndeysaan gars yooyu noonu yëpp ay ëmma waaw booy dëkk bi su ma limee rek dawee juum xam nga waaw yeneen gars yi nag mooy loolu su ma limee rek juum ngel jon maa lay sant bu baax a baax ngel jon jàpp nga ci làmb ji waa Paco Lambaye xaalis bu bëri leen ma may si làmb ji di wax nag DG Capo Bas Capo maa lay sant bu baax ay Cheikh Ndiol waaw damaa ñëw Paco Lambaye ñu may ma xaalis bu bëri barke Seydina Mohamed maa leen sant bu baax a baax a baax a baax su ma limee rek jum Amet waaw yow kenn du la wax yeneen gars yi ay réew farataal gars yëpp maa leen sant Baye Mbar waaw ñoom ñoo doon dox yónneeti quoi si gaale bi ay zaal xam nga su ma limee rek jum waaw mama Añu tamit maa koy sant bu baax waaw loolu waaw di jox sama boy mu sànni ci kàddu bëgg naa leen gaay di ziar ñëpp di woo gaay yëpp di leen sant bu baax a baax a baax di leen wax ni leen lamb ji nag am ngeen gan njool mi ñëw na waaw yéen booy balbalu fii yëpp xale bee ñëwul woon rek natt la rek waaw ku teggi jox sa morom xës moo njëkk a génn la rek Sura waajal da ngay bëre général bu Pikine da ngay bëre barke Serigne Bamba njool mi ñëw na de biir yooyu bii bawol bi la waaw yéen ñëpp waajal plateau yéen ñëpp ay bëre barke Serigne Bamba billaahi njool maa ngi nii njool mi ñëw na barke Serigne Babacar Si ba ñu ci dara taalibe la day daw rek amul arrêt noonu la demee nag nañu jox plateau lañ soxla. moom sant ñi jàpp ci làmb yëpp ñu ngi sant yàlla di sant suñu ñi sant gars yi Jóob normal taxaw na ci affaire yi bu baax a baax a baax yàlla motal lépp rek incha allah waaw comme noonu rek. waaw mooy loolu. waaw Zal Bayane kaay nga sànni ci kàddu ak sama yeneen gars yi nag ñëpp de gars xam nga rek mooy loolu xelay fottu nag may nag xalal ay xaan ak gars yëpp su ma limee rek damay jun nag maa ngi sant ñëpp jibbéy xaalis bëri la moom njëkk a jëndal baax may ànd yow xanaa lamb ji am nga ci 1 million de barki alxuraanu karim bu ma ko dajale woon wala deux su ma dajale woon lépp daanaka dina ko ñu ngi fi lim ne may nañ la xaalis bu bëri nañ waaw xam nga nit moom baax bu la mayee fukki dërëm sax xayma bu ko xeebal quoi loolu xaalis bu bëri lay doon ci yow après dinañ gisee ma ak yow joxal sa waay wax pour ma wax ay français pour ma aujourd'hui j'ai l'idée avec les comment dire répétition dans le figure quoi mais il faut me demander en français moi je parle en français bien mais parce que je fera mais lui il ne fera pas parce que il est peur de moi parce que moi je suis un lion aujourd'hui
barke alxuraanu karim mooy loolu noonu maa ngi santaat ñëpp mooy loolu Odina téer ko ñun ñëpp xam nga tey la juin le 1er juin indi bu ma téer ko mooy ñëw le 22 waaw ubbil naa leen ko noonu laa la ko waxee woon de téer ko sal noonu laa la waxoon ne ma ubbi le 1er bi yow nga ñëw le 22 waaw nga ñëw le 22 da ngay daat bu soobee yàlla le 29 pour dinaa ñëw tëj affaire yi daan bu jaa ngeen jëf. waaw borom Samsam mais jom daanam nation spéciale noonu la ko tubaab di waxee waaw toi tu es bien tu es senti tu donnes de l'argent waaw maa ngi santal ñëpp waaw borom regroupement yi jo yaa tax tey ba toog mais dama doon Ama Dia barke alxuraanu kay yoruma woon dara lu ma toogee añ tey billaay donc maa ngi koy santaat bu baax a baax waaw bu ñëwuloon mu ñaaw moom waaw di santaat ñëpp waa Toumbédioune sama dëkk waaw jërëjëf mbër. maa ngi sant Saxer jërëjëf kontaan nañ ci yow kontaan ci Saxer kontaan ci ñëpp waaw jaajëf kontaan nañ ci yéen. fu lu baax rafet te yomb Marème Couture rek moo ko am ci réew mi Marème Couture ma nga ca Colobane di def lu extraordinaire Marème Couture li nga xam ne moom mooy ay prêt-à-porter moo ci mën ay robe grand boubou yu mucc ayib yoo xam ne ay coton lay doon yu baax ci seddaay bi moom Marème Couture moo koy jaay ca Colobane yow mi nga xam ne da ngay jënd di jaayiwaat Marème Couture rek moo lay arrangé ndax dina la ko jaay ci prix bu xéewale Marème Couture ma nga ca maquette Colobane ba di fa def lu kenn dul def maanaam prix yi muy jaaye moom rek moo koy jaaye day dem ba Chine jëndal leen ay bagages yu amul fenn andil leen ko fii ay pantalon ba large yoo xam te ni day baax loolu ci xale yu jigéen yi ak tàngaay bi ñu jëm ak ay body yu amul fenn boo demee ca Marème Couture fekk ko fa nee naa la yow miy jënd di jaay waat demal Marème Couture mooy sa place numéro de téléphone bi moo ngi noonu 78 635 22 29 loolu mooy numéro Marème Couture ku ko ci woo di nga ko jot ku ko message WhatsApp it dana la tontu moom Marème Couture ma nga ca Colobane